kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di nuyu Mouhamed Ndiaye mu nga xam ne moo ñu téye fii ba ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Kéré Mbaye nag jigéen ñi Kéré Mbaye yëpp a ngi ñuy toog damaa jiital pour ma wax amaguma si nag ñetti at yu mat ñaari at rek laa si am mais bi ma ñëwee ñu boole ma ak Mouhamed Ndiaye damaa ñëw topp si moom muy nit ku baax muy nit ku bëgg Pastef di nit ku bëgg Serigne Cheikh Thioro ak soxna Mame Fatou mu ngi ñëw parce que olof nee na ku yóotu jot fa nga dëgg-dëgg kon bu ñu àndee moom di ñëw fii waa Kéré yëpp yëkkati seen kàddu teg ko ci man dama koy wax li may wax mooy sëñ Cheikh balay sa jigéen ñi Kéré nee na amuñu liggéey jigéen ñi Kéré nee na amuñu tali jigéen ñi Kéré nee na bëgg nañu hôpital jigéen ñi Kéré nee na ndox doyul jigéen ñi Kéré nee na courant bi bariwul te balay sa yow saa yoo demee di ñu kaasal yaa soxna Mame Fatou moo tax ñu di la jàmbat ci li nga xam ne nag mooy li ñu ñor mooy balay sa boo jiitoo day ñu gestu ndax ñun yow yaa ñu ñor. xool caméra yaa ñu ñor lool balay sa. soo jubuloo rek ñu naan fay doom. yow la ñu am yow la ñu xam yow yaa ñuy gunge te yow it ñu nit yow la ñuy gunge ndax dañuy bàyyi suñu lépp di daw di topp ci campagne bi ngir lan bëgg nga bañ a wéet nga ànd ak soxna Mame Fatou mi nga xam ne ba ñu gone ba tey laa xamante ne moom te dara ñaaw kon damay sawar a wax lii ma bëgg boo demee na nga ne président de la république waa Kéré nee nañ bëgg nañ tali boo xam ne élèves yi jóge Touba di jàng si duñu tardé ndax yoon wi su baaxoon xale yi bu ñu wàccee war a gont mën nañoo dem Touba vite fait gont si mais Touba ak si yoon bi baaxul sareet la ñuy dugg des fois sax duñ am sareet dañuy am ay basan fii ci Kéré Mbaye lal ko toog ba ngoon jot ñu jàng doore ñibbi balay sa loolu lañ bëgg nga fajal ñu ko sëñ Cheikh ñun ñu jógee fii dem Touba dugg sareet dem wàcc araba jëgaat oto dem hôpitalu Ndindi te suñ hôpital bi kuule nañ ko ba pare dañoo bëgg mu pare yaa ngi ñun sañtaan yi nekk Njaabi amuñu courant bi egsiwul ci côté yi ba fi la dëkk man mii di wax ndox amuñu ko te loolu rek moo doon suñu bébét ñu di la ko diis yàlla nañ ko àttan yàlla nañ ko def ci nuñ ko bëggee dégg nuñ ko bëggee yàlla nañ ko ni defee balay sa ku la xaar yàlla na xaddi yow lañu am yow lañu xam yow lañu gëm lu ñu naqari yow lañ koy wax Mbàkke nëbbutu woo nu làqutu woo ba ñu àndee ñun ba tey naxoo ñu kon lii mooy suñu naqar lii mooy suñu mébét loolu lañ lay jox balay sa wasalaam ci kàddu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. boo leen gisee ma jël kàddu Kéré Ndaw foofu mën naa ba jiite Pastef léegi ñun suñ taxawalee suñ cellule Pastef Kéré Ndaw am ko Kéré Mbaye am ko Mayel dañu boolewaat cellule yëpp def ko cellule des villages de Touba Est Mouhamed Ndiaye jiitu ko ma nekk adjoint moo waral ma jëlaat kàddu fii pour la jeunesse. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax Serigne Cheikh Thioro soxna Fatma DG Lamine Bara Lo soxna Khady Sow DG Koso Sène ak délégation bi yëpp ñoo ngi leen dalal fii ci Kéré Mbaye jeunesse bi nag côté bii ñoo bokk ay doléance du ma nekkaat di lim ci yoon yi ndox mi courant bi loolu yëpp nit ñi wax nañ ko te incha allah dina am li ma leen waxoon sànq ay lu koy mandargaal loo xam dinañ leen ko jox pour ngeen mën ñu ko yóbbaale assemblée jàllale ko sëñ bi jeunesse bi dañoo soxla ay projet pour ñu mën a liggéey buñ jàngee ba pare daanaka amuñ lenn lu ñu def exemple yi bari na si dëkk bi ñu si bëri bu ñu amee seen licence wala master dañuy ñëwaat ci dëkk bi toog ay dem tool moo fi am ak leneen mais amuñ ku leen jàppale ci wàllum liggéey étudiants yi zone bi sëñ bi bëgg nañ ku leen jàppale bu baax a baax ci logement ku leen mën a dimbale te fële ca université ndax métti na man mii di wax ak yéen exemple laa ci bu ma amee bac 2015 état bi orienté ma ci université privée bu ma amee sama licence mu ne mënutul ma fayal dama ñibbi si fi toog ndax samay parents amuñ moyen te benn laa ci ay milliers de jeunes ñoo fi nekk yoo xamante ni am nañ seen bac am seen licence mais amuñ dara luñ def
bu loolu jàllee ay centre de formation professionnelle sëñ bi soxla nañ ko pour la jeunesse muy góor ñi di jigéen ñi mag ñi soxla nañ ko bu baax a baax ci dëkk bi ñu ëppal solo nag mooy sëñ bi soxla nañ benn tournoi fii ci zone bi am na ñu fi doon organiser mais fu ne lañ bokkoon di waa boor bële mais ñoom xam nga ñoom ni ñu doxee ñoom bu ñëwee ba gis ne les ëpp ci jeunes yi Pastef la ñu àndal dañuy arrêté lépp lu ñu doon def moo tax arrêté nañ ko sëñ bi soxla nañ ab tournoi fii ci zone bi organiser ko fii Kéré Mbaye ak village environnant yëpp ku nekk xam ne ne jeunesse bi dañoo soxla football dañoo soxla di def ambiance kon sëñ bi nga jàppale ñu ci baax a baax ci loolu di jégalu ci kàddu gi salaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu ci turu Pastef Ndindi ak mbooloo mi fi ñëw te jógee Ndindi te ñu ñëw ci suñu kàddu ak responsable yi ñu ko seqal yëpp ñu jóge Tawfekh jóge fépp koo xamante ni ñi ngi ci biir Ndindi te ñëw ci ndaje nii nga xam ne nii dañ koo àndoon organiser ko ak waa Kéré Mbaye man nag du ma dem ci ay doléance ndax li tax du ma dem ci ay doléance mooy Serigne Cheikh Thioro mii toog Fatma Mbodj mii toog Adi Sow mii toog ñoom ñoo ànd nekk ci terrain bi li fi nekk umpu leen ñoom ñoo ko bokk di dund kon nag wax ci li nit ñi wax ci ay doléance doy na sëkk li may ñaan daal mooy bulletin bu baax baa ngi nii képp koo xamante ne nii la 17 nañ génn massivement dem wate ji fal député yi am majorité assemblée nationale sàcc yeeg reykati nit yeeg trian yeeg caaxaankat yeeg dëngalkat yeeg ñëpp ñu jële leen bi sànni leen ca mbale la baleeg jomaay gi yóbbaale leen la 17 loolu moom laay ñaan ñëpp na ngeen génn massivement dem wate ji loolu mooy samay kàddu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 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 Jërëjëf di leen di ziar bu baax a baax di ziar bu baax kilifa dëkk bi Serigne Ndiaga Astou Mbaye di ziar waa Kéré Mbaye yëpp mag ndaw yëpp maa leen di ziar bu baax a baax di wax soyez les bienvenus à la coordination départementale de Mbacké à sa tête Cheikh Thioro Mbacké tête de liste départementale ñoo ngi koy dalal bu baax a baax fii ci Kéré Mbaye ak Soxna Fatma Mbodj ak Soxna Khady Sow di dalal bu baax a baax Soxna Ami Kunta ak Soxna Mansour Faye dalal waa coordination bépp di Sëñ Mansour Faye di ziar bu baax a baax le directeur de campagne départementale Koso Sène ak bu baax a baax di ko nuyu bu baax na di ko dalagal bu baax di ziar bu baax a baax Mbaye ak ñëpp rek di nuyu bu baax a baax mooy Lamine Bara Lo ak mboolem mi dégg ñëpp maa ngi di ziar bu baax a baax di d'abord remercier honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak le DG des cadres de vie et de l'hygiène publique Koso Sène ndax fan yii jàll rek ñëw nañ Kéré Mbaye gi andi fa ay buntu yu bare ak ay sac ak ay kay pour jàppale xale yi jàng ci école bi te Koso Sène nii moom fii la jàngee ba am li mu am kon donc ñoo koy sant bu baax di ko gërëm ak ñëpp ñu àndal rek di nuyu bu baax a baax waa Kéré Mbaye gépp di ziar bu baax a baax waa Kéré 2
waa Kéré 3 waa Kéré Njaabi ak mboolem ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di présenté ñi nga xam ne ñu la ànd ci liggéey bi ndax cellule bi nii mën nañu woowee cellule Pastef des villages de Touba Est ma jiite ko ànd ko ak Mame Gor Gueye Kéré Ndaw ànd ko ak Abdoulaye Sène Mayel ànd ko ak Kamal Kër Kamb mi bu jàmbaare lool un grand patriote président bi nekk Kamal Kër Kamb ak Abdou Fatah Say Ndindi muy cellule bu am doole lool moo tax nga gis nii tey jii kon ñu leen sant bu baax a baax ñoom ñëpp leen gërëm di wax ne 2022 élection législative 2022 honorable député Cheikh Thioro Mbacké dafay ñëwoon def fi campagne ñu jox ko ay doléance daa koy jàllale ca Assemblée nationale loolu nag gis nañ ko bu baax a baax ànd ko ak Mame Fallou Mbodj muy jafe-jafe yi amoon ci zone bépp xam nañ ko moo xam Kéré Ndaw ak Mayel ak Kéré Mbay ndax yaakaar naa boo leen xool bu baax a baax c'est la première fois ñu déggandoo tur yooyu ca Assemblée nationale c'est grâce à Pastef te loolu c'est une injustice ñu fi jaaroon te Pastef daa ñëw pour dindi injustice ak équité sociale te loolu la le référentiel le nouveau référentiel du Sénégal 2050 di woote dëkk yëpp ñu yamale leen nekkandoo benn moo xam dëkku àll la wala dëkku taax la dëkk yëpp amandoo benn mais rappelé honorable Cheikh Thioro Mbacké fi ngeen jaar di ngeen ñëw sol ngeen lool te ñëpp xam nañ ko bu baax a baax yéen sa xam nañ ko bu baax mooy yoonu Kéré Mbay wii ndax yoon wi yaakaar naa li muy jaar bëri na lool ndax ñii jëm Mayel fa leen di jaar ñii jëm Kéré Ndaw fa leen di jaar da leen dindi ba Kéré Ndaw ba Mayel ba Kéré Mbay lépp loo bëgg incha allah balaa doon ñu taw ba mu yóbbu kuku ndax loolu la ma waa Kéré Mbay di yóbbante mooy le premier doléance mooy tali bi dafa war a ñuul tali bi dafa war a ñuul tali bi dafa war a ñuul incha allah kon nag dara ngeen ñëw di wax benn encore ñu jàmbat bu am solo diggante village yi ma lim nii benn village amu ci case de santé wala poste de santé loolu tamit du yoon jigéen ñi ñu ngi feebar mënuñoo faju mag ñi mënuñoo faju ndaw ñi mënuñoo faju loolu tamit c'est une injustice et c'est une inéquité sociale loolu projet bi dafay corriger incha allah Kéré Mbay gi ñu wax nii mooy centre bi amoon nañ poste bi def tàmbali woon temps yee jàll 2017 jox ñu benn durée 6 mois ba léegi nii 7 ans mënul pare loolu du yoon dañuy wax carrément te et puis li ci gën a yéeme mooy le budget a été déjà voté par le maire Abdoulaye Ka c'est 190 millions loolu warul naax saay dañ ko war a audit ba mu leer naññi parce que pour la falee ci ab dëkk da ngaa war a boole dëkk yëpp def fa dara mais mënoo voté ab budget 190 millions ba pare kenn xamul fu mu jaar de 6 mois à 7 ans ça c'est inadmissible. beneen bi mooy jigéen ñi sonn nañ trop ay jàmbaar lañ amuñu fenn fu mën a liggéeyee ñu ci école bi liggéey gaayantoo loolu tamit war nañ leen planifier ay financement yu daar jëm nañ ca jàppale jigéenu Mayel jigéenu Kéré Ndaw ak jigéenu Kéré Mbay yëpp su defee ñu mën cee liggéey moo xam avec des projets parce que fii am na ay GIE yu am ay këyit yu valable yu mën a dem liggéey financement képp moo ñu saale beneen bi mooy jëm ci wàllam ndox ak wàllam courant ci sañ ci Kéré Mbay yi ak sañ ci Kéré 2 ak Kéré Njaañ bu bàyyi ji kër sa kër yooyu dafa war a am ay courant ndox mooy yokku fa loolu mooy suñu doléance benn bi mooy ñuy jotti ab centre de formation professionnelle parce que Kéré gii nii li ay élèves bari na lool plus de 4102 élèves ñoo fi dugg 4102 élèves ñoo fi dugg 101 enseignants ñoo fi nekk di jàngale loolu kon jayoon ñu am fii benn centre de formation professionnelle am fii ay tali bu baax am hôpital bu baax élèves yi ak jàngalekat yi ak population Kéré Mbay man cee faj bu baax a baax. fi may jeexale rek mooy dëkk yi Kéré Mbay a été créé en 1914 Kéré Ndaw a été créé en 1916 Mayel a été créé en 1917
plus de 1 siècle 100 ans amuñu loolu maanaam loolu injustice mënu ko passé au moment où am na ay dëkk yu gën a jege fii Kéré te ñooñu am nañu lépp kon loolu Cheikh Thioro Mbacké ñu la ko dagaan bu baax a baax nga jàpp ci waa Kéré Mbaye ak waa Kéré Ndaw ak Mayel moo xam ci télé yi ak ci hôpital yi ak ci fan formation yi ak lépp rek du ko war incha allah nga xam ne bu baax a baax yow jàmbaar nga ñu loolu la ñuy àndal fii ba abadan incha allahu rabbi di wax nag nit ñi lii mooy bulletin moo nekk nii lii mooy bulletin bi te bëgg naa incha allahu rabbi le 17 novembre à 10 heures wala midi lépp leer comme d'habitude parce que fii nii dañ ko mas di gagné à 100%. Mayel dañ koy gagné Thierno dañ koy gagné Kéré dañ koy gagné Kër Gab dañ koy gagné Diouf dañ koy gagné Touba dañ koy gagné à 100% incha allah rabbi comme ñu teel a yeewu dem voté gagné jubilé incha allah rabbi merci beaucoup. wala Kéré Mbaye def na ko député bu nekk li mu jàpp ne war ko concerné ci Kéré Mbaye ak seen jiyaat def na ko ci këyit def ko ci amuloo jox na ko benn campagne bi kon Mohamed deseeroo dara waa Kéré jërëjëf Mohamed. tàcc na Mohamed bu baax waaye. am na ay cas yoo xam ne soxna Fatou Mboy jigéeni Kéré dañ koy sargal ak le député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. loolu rafet na lu amal. di remercier bu baax panélistes yi nga xam ne tey ñoo nekkoon permanence ba 10h à midi doon fa def panel bu am solo boo xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne ñëpp Touba lañ ko fi jéggaani ñu ci kenn waaye am ci ñoo xam ne particulièrement ci parti Pastef lañ bokk organisé waaw nee na bokk ci panélistes yi éducation la wax dëgg wax ngeen jaay yéen nee na bokk ci panélistes yi kon yéen waa Kéré fekk ñu leen ci panel yi. salaamaaleykum waa Mayel salaamaaleykum waa tund bi yëpp am nañ mbégte bu rëy te fii tey dajewaat ak yéen ay weer ci ginnaaw ci élection présidentielle yi ñëw nañ fii ci commune bi wër fi waxtaan ak yéen boobu métti woon na waaye yaakaar lañ amoon ñu wax leen suñu yéene ànd ko ak ñoom Mame Gor ak ñoom Moustapha ma leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla ngeen tàcc leen bu baax a baax a baax a baax ay jàmbaar lañ parce que saa soo leen déggee waxi Kéré lañ lay wax waxi dëkk yi lañ leen wax. biñ fi ñëwee ci présidentielle yi wax leen suñ mébét da ngeen ànd ak ñun ñu ngeen di sant bu baax a baax a baax a baax waaye nag li ngeen defoon ci présidentielle yi yaakaar moo ko laloon. jéego am na ci fal nañ le président Diomaye Faye biñ fi ñëw wax nañ leen liñ bëggoon fan yee jàll tamit ñi ngeen fal ñu digoon leen ñu def ay weer ci kaw réew mi gën a xam li fi nekk te nëbboon ko ñu ñëwaat ci yéen geesuwaat leen wax leen ni ñu bëgg a yore réew mi agenda boobu Moustapha mi ngi koy tudd léegi élection législative lañ nekk mais dafa am solo ñu tudd ko ndax député yi ñu war a fal majorité biñ bëgg diñ kaa yittewoo ñu déroulé projet bi nga xam ne moom leen dig te ngeen ànd si ak ñun projet boobu lan la wax li mu wax génnul doléance yéen ñëkk fi fii yéen ñëpp seen yoon ñi ngeen wax si lañ jaar gis nañ ko lu fi doléance dégg nañ ko déggaat ko waaye jàpp naa ne xel war naa mën a del ndax ni ngeen ko waxee seen Cheikh Thioro soxna Fatma ba ñu nekk opposition dañoo nekk assemblée nationale di wax seen i jafe-jafe di ko tudd tey jii bu nekkee pouvoir
ñëw di ko daan ay baat ci yéen boo leen falee buñ demoon di leen fàtte mukk xam ngeen loolu waaye fi sama xel aussi di dalle mooy Moustapha Mame Ngor bu leen xam-xam ne Pastef lañ bokk waaye biñ jëlee kàddu teewul ne yi tey dëkk ni mu ay doléance ñi kaa yëkkati bu wax ko bind ko ci ay këyit jébbal ko député yi bëgg ñu fal ko loolu mooy lan député yi bëgg fal demuñu assemblée ngir di tàcc rek demuñu ko ngir lu pouvoir wax rek doon te lañ bokk ñu tàcc ci ànd ak moom diñ faa dem ngir teewal leen yéen ñi yëbb seen kàddu diñ faa dem pour saa su nekk ñuy jànc le gouvernement di ko rappeler di ko ñaax ngir li nga xam ne ñoom leen liggéey à la base ngeen koy xaar ci ñoom gouvernement man kaa def loolu nag tax na suñu xel dal waaye majorité biñ bëgg ba ci dellu ci waat majorité biñ bëgg est-ce que jàpp ngeen ne 100 députés doy na est-ce que jàpp ngeen ne 100 députés doy na pour Pastef est-ce que 120 députés doy na pour Pastef est-ce que 130 députés doy na pour Pastef ndax bëgg ngeen 150 députés ndax bëgg ngeen 150 députés kon nag le 17 ku nekk ci ñun la jug voté ji ndax majorité boobu bu ñu ko amee xam ngeen lan lay jariñ agenda bi ñu teg le président de la République le premier ministre di ne bàcc bi ci am solo bi ci ëpp solo mooy li ñuy wax capital humain mooy lan ku bëgg a faj mën a faj ji ku bëgg a jàng mën a jàng ku soxla encadrement ku soxla formation professionnelle ku bëgg condition de vie ak dundin yu baax ñu mën a am ndax Sénégalais yi yaayoon nañu loolu. loolu waay. foofu nag ni ñu ko waxee ku ne Kairé ne maraîchage ku ne tund wii jëm ba biir Jolof ñu ne la sàmm waaye ku leen tudd ci ay Sénégalais ñu am ay jafe-jafe ak yoonu ju bëree. agenda biñ teg Mbawol ak Njàmbur gi nee na boole ñu nekk benn pôle ñu ne nag ñoo bëgg développement Sénégal ñu tënk ko teg ko ci pôle yoo xam ne dañuy teg ci yoon bu baax ñu réew mi mën a jëm kanam suñ pôle bi rek ñu bëgg fee def agro industrie muy lu jiitu bëgg fee def tourisme bëgg fee def artisanat waaye nag ñu bëgg cee def logistique agro industrie boobu nag daa amoon solo waa Kairé ak dëkk yi ko wër yëpp ndax li ngeen di bay nawet di ko bay noor ay industrie ñoo ko war a transformé te loolu yéen waa Kairé yéen a tax ñu war kaa def seen tool yi ngeen yor soxla ndox dégg ngeen fii projet biñ teg ngir gën a yombal ndox mi ñëw waaye bu dul projet boobu tam xam ngeen ne tund wi ndox mu dul jeex moo nekk ci suuf te seen xel war naa dal ne gouvernement biñ teg ñu fas yéene liggéey possibilité yi ci am yëpp dañ ko def ne ndox moom mën a agsi bu ko defee production maraîchage bi yokk bu baax a baax jigéen ñi gis seen bopp ndaw ñi gis seen bopp waaye industrie yi ñu bëgg tamit seen doom ak doomi waa Touba waa Mbacké war see mën a liggéey ñu gis seen bopp bu baax a baax loolu li laaj ci formation professionnelle incha allah rabi dinañ ko am formation boobu nag ñëpp ci mën a jot ñi nga xam ne seen njàng sori na ak ñi mel ne man seen njàng soriwul ak fu ñu mën a nekk ci dëkk bi rek formation bi dina agsi ci ñoom su Ndiaye booy bay wax ak ñoom jigéen ñi ñëpp xam nañ ne soxna Fatma chaque jour mu rappelé ko mënuñoo tabax réew mi bàyyi jigéen ñi waaye mënuñoo tabax Bawol tamit bàyyi jigéen ñi xam nañ ne sonn ngeen ci njaboot gi xam nañ ne sonn ngeen ci njaboot gi jàppale leen mooy jàppale njaboot taawu njaboot gi mooy jàppale jigéen ñi projet bi ñu leen indil député yi ñu bëgg a fal di ko dëgëral taxawu leen ci la jëm ci incha allah rabbi formation yi dina ñëw muy formation renforcement de capacité nga xam ne amoo leen jot yéen nga yor kër yi mënoo leen absenté lu bëree bëri kon ñu fekk si leen seen dëkk yi defal leen formation yoo xam ne méngoo na ak li ngeen di yëngu méngoo na ak seen ndox yi boo leen sori njaboot ngeen mën kaa def am këyit yoo xam ne dina leen jariñ bu baax a baax. kon le 17 novembre ñëw na ba pare élection yi nag solo suñu joxoon présidentielle yi rek war nañ kaa mën a jox solo su ëpp ndax buñ amul dinañ am majorité bu baax a baax gëm naa ko waaye dañ kaa war a amee noo xam ne buñ ci jugee réew mi yëpp ci liggéey bi rek la ñuy dugg
ndax ñëpp dinañ xam ne population bi lañ defoon présidentielle féddal nañ ko joxe majorité boo xam ne liggéey rek mooy des te liggéey bi leen président dikk ñu war kaa def ci gox yeeg goxaan yi mooy tax seen doom yi nekk fii kenn du fi liggéey ci den Dakar wala dëkk tax ni ci liggéey ndax mbay mi ak sàmm gi niñ ci mën a def rek doy na ab liggéey boo xam ne ku ci nekk di nga am lu mat sëkk loo mën a dundee yor si say waajur teral si sa njaboot yor si sa kër donc liggéey bi ngeen di xaar incha allah ne bi dina ñëw ndax teg nañ fi loo xam ne biñ ko doxalee liggéey dina am ci réew mi liggéey dina am incha allah rabbi donc di leen sant di leen gërëm di leen soññiwaat di féliciter Cheikh Thioro di féliciter Soxna Fatma di féliciter di am encouragement aussi ci suñ ñi ñu investir ñu am yaakaar ne dinañ leen assemblée te buñ fa demee taxawaay bi rafet bi Soxna Fatma Cheikh Thioro amoon nga xam ne saa suñu waxee kenn du wax tey waa Touba saa suñu waxee ñu naw waa Touba dëkk bu mag la Bawol dëkk bu mag la Mbacké département bu mag la mais ñu fay teewal dañoo war a nekk ñoo xam ne bis bu ñu waxee bis bu ñu jëfee duñ sëgg di ñu kontaan xel dal la ci nag honorable di leen ñaanal li population yi wax naam ñoo bokk fi nekk waaye foog ñu koy fàttali ñu koy dégg ndax ñii ñëpp yaakaar lañ am ci ñun fa ma nekk fa ngeen nekk dafa faa dellu yaakaar lañ am ci yéen suñ taxawaay nag mooy tax suñ kilifa yi ci kaw xam ne liñ bëgg gëm nañ ko ànd nañ ak ñun te fekk ñu si mooy liggéey population yi di leen sant leen gërëm. merci ñun population yi rek ñun population yi rek ñu ko DG waxee dañu war a gën a insister ci élection bi ci taux de participation bi mu gën a kawe ndax élection présidentielle yi ku nga xam ne yéen amoon nañ 87%. élection législative yi dañoo bëgg am 90%. ci 90% yooyu bu ñu ko amee mën nañ génn liste nationale bi ba dugg ci liste bi nga xam ne liste suppléante la te monsieur Birame Diouf dëkk fii Touba nekk ci ñun jiite ko bu ko defee ñu ngi faral suñu bopp Birame député yi. kon ba am na événement yoo xam ne Mouhamed Niang mën na ko yóbbante ñoo xam ne daf leen war a nuyu ku mel ne Serigne Mogueye Mbaye Serigne Mbacke Mbaye Serigne Abdoulaye Sarr Serigne Mame Gor Diop ak Serigne Tafa Mbaye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax moom moo leen war nuyu boppam. kon dañuy jox directeur commercial dañuy jox directeur cadre de vie commercial waaye imam Serigne Mor Mbaye fàtte ñu ko benn yoon ku ñëw fii xam ne fii tundam la. c'est bon. Serigne Mor Mbaye ku xam tund bi xam ne tundam la xam naa ne bu avant ñuy jox. dégg nga le DG Koso bu ñu demee ni ko Moussa Seck doon waxee dina am ay député yu fi ñëw bu ñu ñëwee danañ xam ne roy du ñëw ak biir incha allah directeur bisimilah. waaw dama ni Abdou Diakhaté tàccu leen ma Serigne Koso seen waay tàccu leen DG mbooloo mi jàng na noppi maa leen ko boole ñaari orateur rek moo des ñu xaar tuuti rek ñu àggal liggéey bi incha allah. tàccu leen DG Bambara. asalaamaaleykum waa Kéré Mbaye. waa Kéré Mbaye fay leen waa Kéré Mbaye boo leen ma fayut du ma wax. waa Kéré Mbaye man boo leen ma fayut du ma àggale sama allocution. waa Kéré Mbaye ndax nag fii sama penc la man li may jiitalee samay kàddu mooy ngeen tàccul ma le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dinaa leen wax lu tax dama bëgg ngeen tàccul ma leen bu baax a baax tàccul ma leen que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa jël ci gouvernement am ak ñëpp ñu ngi liggéeyandoo lu ci ëpp ay jeunes la jël wóolu leen di ànd ak ñoom ngir mu liggéey Sénégal Mamadou Lamine Bara Lo mii exemple la ci waaye man mii tamit mën naa ne exemple laaj ndax na man Kéré Mbaye gii laa jàngee. man Kéré Mbaye gii laa jàngee moo tax lépp loo xamante ni dañ ko fi wax ci ay doléance man mii maa ko mën a wax président de la république bu baax a baax maa ko mën a wax le premier ministre bu baax a baax ndax dund naa ko ndax bu dee yoon bii bu dee yoon Touba bii ba Kéré Mbaye lu ëpp ñeenti at yoo xamante ni bis bu set dinaa def aller retour nekk xale di ñëw di jàng si école bii
bu ma ngoonee dinaa ñëw ci penc mi ñëw miin waa Kaïré Mbaye gépp donc kon doléance boobu man mii mën naa koo mën a wax le président leeral ko bu baax mën naa koo leeral le premier ministre mën naa koo leeral le ministre des infrastructures ndax nag ci biir oto bi suñ secteur bi daf ni ma loolu da koy jël engagement bëggatu fee ñëw benn élection di wax wala meeting boo xamante ni dina wax te indiwul fii saafara yoo xamante ni fi la ko fekkoon surtout muy yoon bii di Touba ak Kaïré Mbaye ma ne ko sëñ bi ba loolu da ma koy may loolu da ma koy may man su ma jàkkaarloog El Malick maa koy waxal sama bopp ndax xam naa ko maa ko dund Kaïré Mbaye gii li mu defar ci ay xale yu dëkk Touba du jeex du xaaj du bare la donc Kaïré Mbaye gii buñ fi ñëwee man su ma fi ñëwee tey donte yaram bi taxaw te neex loolu bu baax damay am fierté taxaw fii wax ak yéen en tant que seen doom boo xamante ni yéen a ko yar yéen a ko jàngal ba tey lépp loo xamante ni tey jii yàlla nattoon ak ko ci fii la ko amee muy Kaïré Mbaye ci école bii moo tax may bëgg ngeen tàcc seen bopp yéen waa Kaïré Mbaye bu baax a baax fi may waxaatee nag mooy waa Kaïré Mbaye ñun ñëw nañ fi bërki ki démb rek lu yàggul lu toll ci 3 semaines ñëwoon ci école bii loolu sax Sidi Mohamed wax na ko léegi waaye loolu lu ñu war la te bis bu set wala at mu ne même bu ñu amul lenn loo xamante ni sax ci réew mi lañ koy liggéeyee war nañu ñu ñëwaat Kaïré Mbaye gii delloo leen njukkal moo tax ci xale yu bari yoo xamante ni dañuy am ay problème transport bi ñu ñëwee man ak Sëñ Cheikh mii jiite ko daal di régler seen problème transport yooyu nga xam ne léegi dootul amati problème ngir di fay kaar yi nga xam ne moo leen jëlee Touba di leen indi fii ci Kaïré Mbaye loolu engagement la boo xamante ni Sëñ Cheikh mii moo ko jël. li may waxaat nag ci Kaïré Mbaye mooy Mouhamadou Lamine Bara Lo dafa wax lu am solo te xam naa ne du ma si dégluwaat muy référentiel vision Sénégal 2050 bi nga xam ni suñu autorité yi moom lañ teg ngir doxal Sénégal loolu nag liñ ci jukki bari na waaye da ngeen di wax fii nii ay jafe-jafe ndox man nag damay ñëwaat di leen wax grand transfert de l'eau moom la ñuy wax autoroute de l'eau maanaam li nga xam ni depuis Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall bis bu set fu ñu dem daan ko wax mbëbët boo xamante ni wax nañ ko wax sénégalais yëpp ba booy seen nopp c'est le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoo ko nar a concrétiser incha allah. autoroute de l'eau boobu nag du rek ndox moo xamante ni dañ koy naan mu ñëw loolu am na solo waaye mbay mi nga xam ni daana dekkaat mbayum noor loolu dina tax mu gën a mat gën a màgg gën a meññ fii ci nga xam ne mooy Kaïré Mbaye ak lépp loo xamante ni wër na Touba may wax ni président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko amul seen fay yéen jeunesse bi amul seen fay tey amul seen fay suba amul seen fay ginnaaw suba moo tax lépp loo xamante ni dañ koy def yéen lañ ciy jiital yéen lañ ciy xalaat te yéen si jëm boppam yéenay lépp ci loo xamante ni projet yi ñuy teg la moo tax dama leen di wax ni président de la République dina xam ni nag bu élection yi weesoo département du Mbacké du silib ci mbir mi waaye caaya la ciy doon. tàccu leen seen bopp yéen waa département de Mbacké. département de Mbacké bii fépp foo xamante ni président de Ousmane Sonko woo na leen fekk si nañ ko bu élection yi weesoo nag maa ngi lay wax le président Ousmane Sonko di la wax ni nga gën a gëstu département de Mbacké gën leen a gëstu bu baax a baax ay programme de développement yu am solo yoo xamante ni ci département de Mbacké bi mënut a ñàkk nit nag bu la joxee léppam lum tuuti da nga ko war a gëstu bu baax a baax xam ni yow la fi nekkal te yow la àndal donc maa ngi leen di sant bu baax a baax
di leen gërëm di sant nag bu baax suñu député yi nag dama leen di encouragé ndax xam naa ni dinañ dem assemblée bu soobee yàlla. incha allah dinañ dem ndax li may wax mooy suñu Cheikh Thioro mii ak Soxna Fatma buñ defoon liste parallèle dinañ jàll. buñ defoon liste parallèle dinañ jàll ndax liggéey nañ ci 2 ans yi ci assemblée loo xamante ni département de Mbacké war nañ leen a joxaat nopp yóbbuwaat leen fa. ndokk nag bañ ñëwee ànd ak Pastef ànd ak ñëpp boole ci nag Soxna Khady Sow nii nga xam ne muy jàmbaar yu baax yoo xamante ni ñëpp xam nañ ko. ak Ahmadou Lo mi nga xam ne moo nekk Mbacké ak suñu maire Diogomaay di leen wax ni am ngeen sas wu rëy ndax ñaari ñii leen def ci ñaari at yi nag sas bi rëy na de di leen ñaanal bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci. Honorable député Soxna Fatma Ngom, vous avez la parole. jërëjëf Abdou Diakhaté. bismillaahi rahmaani rahiim. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki Kaïré Mbaye. maa ngi leen di nuyu. mbokki Kaïré Mbaye ñoo ngi leen di nuyu. di kontaan ci mobilisation bu rëy bii ngeen mobilisé wu. ànd ko waa Kaïré Ndaw ak waa Mayel. muy suñu bii la ñëw nag. samay wax nag tey du gudd. ndax depuis 22 bi ñu fi ñëwee doléance yi ngeen defoon ak ñun sorewul waat ak doléance yi bu fekkee am na lu ci saafarawu tam bariwul waaye nag am na lu ngeen wax léegi mooy 2 ans yi nga xam ne def nañ ko fa Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne mooy le coordonnateur de Pastef Touba tey muy suñu tête de liste taxawaayam rafet lool ci dëkk bi kenn dootu ko nattable taxaw na fa taxawaay bu rafet tudd na fa dëkk yi nga xamante ne mooy les villages de Touba yi nga xam ne ñoo nekk fii ci est bi ak man tam noonu tamit comme niñ fi ñëwoon ngeen dafay doléance bi nga xam ne moo gënoon sensible mooy yoonu Kaïré Mbaye gi jëm bi ndax li ko waral ñaar moo tax man mu gën a sensible ci man mooy ñi nga xam ne dañoo am jàngoro rawatina jigéen ñi tollu diggante te fii amul case de santé amul poste de santé bu ñu wéteewoo faju yoon wi ni mu nakkaree ci jigéen ñi tollu ci diggante faaw ñu dem ba Ndindi bokk na ci li nga xam ne sensibilité la boo xam ne yëgoon naa ko ba tax mu ñoroon na waaye beneen sensibilité bi moom mooy suñu doom yi nga xam ne plus de 4000 élèves yoo xam ne dañuy jógee Touba di ñëw fii nga xam ne mooy Kaïré Mbaye te ñu bokk ci la commune de Touba am ay jafe-jafe ci seen jàng loolu bokkoon na ci li nga xam ne taxoon na mu soxla lool waaye nag lañ doon wax yëpp dafa duggoon ci nopp bu tax ndax wax nañ leen ci plénière ngeen dégguñu waaye wax nañ leen ci loo xam ne gisul leen ñu déggu leen ñu muy commission technique ñu bind ko tontu ñu ko par des lettres écrites ne ñu tali bi nga xam ne moo jógee Ndindi ñëw Kaïré Mbaye même tali bi nga xam ne moo jógee woon Taïf jëm Sadio ak tali Touba Mbacké Touba Fall waxoon nañ leen ko te digoon nañ ñu ne nañ koy dugal ci programme boo xam ne dafay lutter contre le désenclavement te ku ne xam nga ne désenclavement li koy dindi mooy dëkk yu ruuxaan yi am aw yoon dëkk bu mu am rek désenclavement jeex na fa te li nga xam ne mooy les capitales humaines bi nga xam ne c'est référentiel bi nga xam ne mooy vision 2050 le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko teg nañ ko ak projet bi nga xam ne am nañu ko le capital humain daf ci am solo du ma ci dellusiwaat ndax DG yi ma précédé wax nañ ko muy li ci éducation droit la constitution bi moo ko wax ndax nit ku nekk am nga droit am éducation nit ku nekk da nga am droit boo feebaree faju ni nga xam ne nit ku ne lekk ak naan dañ la ko fagul ba tax loolu président de la République li nga xam ne mooy souveraineté alimentaire
mu bëgg ko loolu nag suñu ko bëggee am du ñu yem si mbayum nawet rek ndax ñetti weer dafa tuuti ci fukki weer ak ñaar yi nga xamante ne mooy at mi faaw ñu boole ci mbayum noonu loolu doon lu ñu war a dooleel ba tax na daal doléance yi dégg ngeen ko dégg ngeen tam suñu intervention fajuwul nag ña fi nekkoon loolu soxalu leen waaye nag comme yéen a bëgg changement ba yéen a fal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéen a tànn parti bii di Pastef yéen a wóolu leader bu wóor bii de président Ousmane Sonko yéen ñi nga xam ne ñi fi nekkoon di ñuy njaaj bëggatu leen a gis ñu dem nga jaloo ci liste boo xam ne bu ngeen ko xoolee xam ne ñooñu mënuñu ànd kon li nga xam ne mooy développement Sénégal ñor leen waaye seen bopp leen ñor war a nga xam ne dañu bëgg a daw làkkatu ji kon yéen xam ngeen li ngeen war a def li ngeen war a def nag mooy jox une majorité écrasante au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu boobaa projet de loi yi nga xam ne bëgg na ko def ak loi rectificative yi mu mun ko doxal ba li nga xam ne mooy vision bi mu am Sénégal 2050 mu mun ko doxal ba su boobaa lépp luñ fa jooyati mooy doléance mu doon loo xam ne dañ koy réaliser waat damay wàcc samay kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulah. honoré ngeen ko seen Touba yëpp waaye boole ngeen ma honoré ma loolu rafetlu naa ko lool Mouhamed Ndiaye maa ngi lay dolli di félicité waat ak maam ko waa Kéré Mbaye waa Kéré Ndaw waa Mayel jigéen ñi kenn fàttewu leen dégg ne li ngeen wax ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax ñu tey bi daal mi ngi nii le 17 novembre xam ngeen li ngeen war a def kenn du leen ko jàngal 2022 defoon ngeen ko fi avec les élections législatives les élections présidentielles defoon ngeen ko kon xam ngeen li ngeen war a def avec les élections yii ñu jëm le 17 novembre jox une majorité à Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mën a yeggale li nga xam ne mooy mbébétam mooy un Sénégal pour tous asalaamaaleykum wa rahmatulah kontaan si. vision 2050 yéen ñu ci boole quinquennat bi ak gars yi dañuy foog ne 2050 dafa sori plan quinquennat bi dinañu ko expliqué waale ñu xam ne ñu ngi ci phase bi parce que 2050 dafa sori ba léegi ñu dugal ci war a dugal amal mbay mi damay rendre hommage bu baax Imam Mor Mbaye mi nga xam ne waa kenn nga ñëpp xam ne ko ñu yàlla aussi suñu la bàyyi suñu kanam di ko ñaanal yàlla aussi lépp loo xam ne engagement yi ñu jëloon ngir ñi askan wi ñu teg leen ci dëgg loolu tey moo ci laaj ñu bokk moom nam loolu merci dana leen jëw Sénégal jëpp ko bàyyi xel Omar Mbaye waaw ci jaxate bu ñu demee waaw dina am ñu fi ñëw naan leen waaw man Sonko sama xarit la man Sonko sama frère la bu ma demee assemblée nationale ci groupe parlementaire lay bokk dina am ñu fi ñëw naan leen man si secteur sama xarit la xam naa maa ko may baaxaloo xarit Sow mi ngi toog di jéem a mbéy fële ca xëy na maa ko dugal waxuñu dëgg benn ministre ñoom benn ministre ñoom man si kii bu njëkk bi si Casamance bu njëkk sax moom xam nañ ne Touba la gën a compté wala département bi liste la war a am nañu mobiliser ñu génn en masse vote ji bu leen toog seen kër yi naan législative bi amul solo gars yi am nañ majorité ba pare seen Cheikh moo leen ëpp doole ñoom koso seen doole ci organiser campagne bi gis naa ko bu leen doxalee noonu lu leen gën a wane xeet nañ ko dañoo bëgg ngeen bus seen liste nationale bi xam ne Touba nga ko yow bus seen liste nationale bi bus seen liste nationale bi Omar dugal nañ koy bëgg a dugal mooy taxaw yow lay déglu waaw kan ngay waaj a dugal Abdou sa xarit jàmbaari Pastef Serigne Cheikh
ma xam ne ana waa nit ñi ba noppi ma pare ma xool ana waa Mayel dafa mel ni nit ñi dañoo war fii géew bi génn géew bi dama bëgg daa am naa lu commencé lamp yi tàkk ñëpp ñëwaat ñu remonté pour yi ñu ñëw oraawu dugg dama war a gisee may ma sama Ousmane Sonko Sonko dikk leen seetaan Ousmane Sonko dikk leen ñëw leen seetaan way moom bokkul ci way arab wayu mbayar la way bi way bi moom dagan na dégg ngeen way bi bokkul ci way arab way bi dagan na dégg ngeen salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waa Kéré Mbaye maa ngi leen di nuyu waa Mayel di nuyu waa Kéré Ndaw di nuyu waa Touba Bogo di nuyu waa Touba Sourang di nuyu waa Touba Ndindi di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi doon tëwër di ko ñaanal sa bopp si Abdou Mbaye Kéré gi yëpp ndax ku ñëw Kéré Mbaye sa xel dina dem si Abdou Mbaye Kéré kon ñu ngi koy ñaanal sama borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem xalif bi ñu fi bàyyi suñu borom yokk aw faram lool ba yéeneen suñu borom mottali ko di rendre hommage nag kilifa gu fort ci ñun koo xamante ni combat Pastef daf cee suy rôle bu am solo Abdou Diakhaté tudd na ko mais dafa mel ni tàccu gi dafa des ci moom muy imam Mor Mbaye léegi nag yéen tàccu ko ku tudd Pastef xel yi day dem ci imam Alioune Badara Ndao mais xel yi tamit day dem ci imam Mor Mbaye kon imam Mor Mbaye mi ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko wéral ko yaakaar yi am ci président Ousmane Sonko am ko ci projet Pastef suñu borom bañ a tas yaakaaram di rendre hommage Serigne Bouk Kéré Mbaye Mayel Kéré Ndaw Touba Sourang te Mouhamed Ndiaye nekk ci bopp bi Mouhamed Ndiaye ñu ngi koy rendre hommage di ñaan ngeen tàccu bi ko baax a baax a baax Pastef dafa am histoire mais Pastef département Mbacké am histoire Pastef Touba tamit am histoire Pastef Touba histoire am ku ñu tudd liñ ci boole histoire Kéré Mbaye gii ndax Serigne bii ñu ngi ko sos su ma juumul 2022 mais diggante 2022 ba 2024 Serigne Kéré Mbaye liggéey nañ ci Pastef loo xamante ni ñu ko fi liggéey bariwul kon bëgg naa ñu may loxo bu baax a baax waa Serigne Pastef Kéré Mbaye baax a baax ndax vacances agricoles yi président Ousmane Sonko woote woon bi ñu amee jaaxle ci ay tool waa Kéré Mbaye ñoo joxoon ay tool bëggaat nañ kon ñu ngi rendre hommage waa Pastef Kéré Mbaye lii dafa am solo ci campagne bi ñi fi jaar wax nañ ko bala maa tàmbali nag damay gërëm alliés yi nga xamante ni ñoom lañ àndal bëgg ngeen tàccu ñu suñu allié bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax président Ousmane Sonko mën naa wax ne day dem ci turu Pastef ñoom ñu ne comme que day réeréeru wala daa gis boppam ñu leen ko bàyyi moom mu dem sën mais defuñ loolu dañu dañuy ñëw ànd ak coalition Pastef jàppale ñu comme ñoo ñu mérité nañu rendre leen hommage. coalition Pastef nag bëri na ay candidats bëri nañu jàpp mais au niveau département Mbacké dama bëgg ñu may loxo bu baax a baax ñii teew fii tey jii coalition Abdourahmane Diouf te Cheikhouna Bousso teewal leen ñu tàcc si Cheikhouna Bousso baax a baax.
ak Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly bu baax a baax moom it ku jàpp ci coalition bi. Serigne Khadim Siré it ñu may ñu ko loxo ku jàmbaare la. dëkk bu ñëwee ci coalition bi rek taxawaayam rafet na bu baax a baax. di sant ngeen tàccul bi bu baax a baax Cheikh Gueye Bass. Cheikh Gueye loolu ñu ko tàccul bi. campagne démarré ba léegi accompagné na Pastef jàppale nañu fu ñu jëm ñu nag moom ñu ànd matériel yi ngeen gis moom fi indi te daanaka fay ku ñu ci dara kon Cheikh Gueye ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu coalition Pastef ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp ci leen ko waay moo mel ni honorable Fatma moo waxee léegi rek ñun fii buñ fi ñëwee war nañoo jël micro bi wax doléance su Kairé Mbaye ndax xam nañ ko bu baax a baax gënoo leen ñu loo xam taxaw nañ assemblée nationale du benn du ñaar wax jafe-jafe yi Kairé Mbaye dund Mohamed Ndiaye doléance yi nga ma jox doyoon na ci rek 3500 personnes yi jógee Touba di jàng si Kairé Mbaye ñooñu rek jotoon nañu tëri Touba Kairé Mbaye ngir ñoom kon man El Malick Ndiaye li muy nekk sama xarit man ak moom ñu bokk dëkk Jolof maa wax fii ci kanamu caméra yi lycéem ren bu tenir compte que ni Kairé Mbaye mindi bi du ma ko wane Cheikh Thioro te dinaa wax député yi dëkk ci département Mbacké bu El Malick waxut ne dina tëri Kairé Mbaye mindi waxut ne dina tëri Taïf Sadio Taïf man Cheikh Thioro barke Serigne Touba du ma ko wax ndax lu ma xëy toog El Malick waa Touba ñoo ma gënal waa département Mbacké ñoo ma gënal kon à partir de maintenant fu la mooy daay Dakar département Mbacké kenn dootu ñu amati ndax ba xeex jotee xeex nañ bi fu la jotee am nañ ko fu la bi taxaw jotee taxaw nañ léegi nag xam nga lan moo ñu dese laaj suñu droit ci réew mi kon soo ko yàlla suñu borom loolu moo waxee gañe def nañ ko pare mais 5 députés yi ñu tànn te Pastef tànn leen ñuy député Pastef biir et biir di ngeen xam ne dañu taxaw assemblée am na ci yoo xamante ni état mën na ko daal li état mën daal duñ ci négocier benn ministre buy ñëw assemblée nationale loolu maa lay wax. ren bu ministre transport ñëwee assemblée nationale El Malick Ndiaye dinaa ne ko ndax budget bi par rapport ngeen jiitalee Kairé Mbaye nit suñu la yaam dinaa ne ko sa budget boo ko wat. El Malick Ndiaye encore une fois bu Cheikh Tidiane Dièye ñëwee assemblée nationale dina ne ko Cheikh Tidiane lan ngeen nar ci assainissement Touba bu la yaa waamee dina woote bis à partir de maintenant ministre de la santé hôpital niveau 4 war naa am Touba ay hôpital niveau 3 war na fi am 7 ba 8 département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal kon waratuñu woon nag ñun département Mbacké kenn di politique pour boppam képp kuy politique askan wi moo war a tax a jóg Kairé Mbaye man Cheikh Thioro ak département Mbacké campagne naa fi 2022 campagne naa fi 2022 campagne fi 2023 campagne fi 2024 bu ma fi ñëwee mukk teewul fi acte yu fort pour département ci politicien yi nga xamante ni dañuy tàmbalee politique depuis 1998 di ñëw ci ak village ñu leen jàmbal machine wal ñu koy indi ñu koy émigré loolu jomb naa ak sa bopp ñu ngi émigré ay douche dama woon en tant que député du peuple mooy bit bi ñu woote te département Mbacké am ci wàll ndox ci département Mbacké bon sëkk politique jaamu yàlla la encore une fois politique jaamu yàlla la démb ku dem kër wàllu ya sinistre yi nga xamante ni seen kër génn nañ fi di nga xam ne département Mbacké aajo woon ay temps rawat na Touba encore une fois monsieur le maire Abdoulaye Ka góorgóorlu loo góorgóorlu war nga ko yokk ndax poste de santé boo xamante ni bi ñu koy taxawal da ngay ne suñu waa ci koy tabax poste de santé dem ba 7 ans loolu jaarul yoon loolu jaarul yoon kon ñu lay wax jaag waa mairie bu Touba yow ak waa mairie bu Touba ngeen xam ne Touba du Touba mosquée rek am na ay village yoo xamante ni Serigne Touba moo ko sanc joxal ay ndigal ay seex ñu sanc ko village yooyu ci Touba lañ bokk kon nañ bàyyi politique bu sant bi ñu def ci Touba
ku yëngu ñun da ngay tappale pour waaye nañ ko gën a considéré nañ ko gën a taxaw kon nga ne mooy nekk sama discours di ko salaamaaleykum wa rahmatulah